vraiment daa dee def ay kii wax ci wàllu ay aaya am na fu mu kii aaya yeeg ak salaatul fatiha ndeysaan moom oustaz bu nee na oustaz Antoine Diome la ko tuddee léegi parce que noo jàngatee Antoine Diome ak tamit discours kiiwam yi nga xamante ni bi moom la def burdu yi mu defaat encore ci mbir yi. waaw Antoine moom daa ñëw gàmm gi moom dañ doon gàmm moom mu ñëw daal di gàmm gi waaw wane na ne itam moom élève Macky Sall la. élève oustaz Macky Sall ci école am la génne. waaw waaye du ma jël ci Antoine. ak gàmm gi du ma ko jël damay jël politicien rek. waaw d'une manière générale ak sëriñ. waaw politicien ci kër sëriñ moom. waaw damay wax ne ñett yi képp la. muy yàlla bu ñuy dem dañuy sol luñ tàmmut. bu ñu yeggee di digge luñ mënut. buñ noppee di tari luñ mokkalut. ñoom loolu lañ seq ak sëriñ si damaa xam lu ñu ci jublu waaw. dañuy sol luñ tàmmut. gisoo Antoine lim. léegi rek dañuy sol luñu tàmmut. dige luñ mënut. dige luñ mokkalut. kër sëriñ buñ ne maanaam buñ ne politicien ak sëñ bi. waaw solloo tàmmut. dige loo narut bu dige yi jeexee nga tàmbalee tari li nga mokkalut waaw. wax na dëgg de barki yàlla rajaatoog yooyu yëpp moo ko indi ndeysaan waaw non c'est vrai rek moom vraiment Anto yow sabar boo paree am nga problème yaag Antoine man nag xam naa ki leen na sëriñ si dañoo neex a nax waaw kookaa leen nax ki leen na sëriñ si dañoo neex a nax kookaa leen nax waaw loolu moom dëgg la waaw ñoom daal dese nañu respecté sëriñ si ni ngi leen war a joxee cër c'est vrai dañuy ñëw nag yegg ba Dubaï